alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi nuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen doon amal suñu borom noonu la nettalee amu bi ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyan nee na bi mu ko amee dafa dal di randu dem ci béréb bu sori. Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi dinañ coow tuumaal danañ yàq ab deram. Muhammad ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon. mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel. nee na lenn ci naafiq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def te fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla bu daan jaamu yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkka ji. loolu moo waral Maryam dem làqutu ji dem beru ji. loolu yi mooy maanaam li suñu borom wax ci alquran ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. ba mu demee nag ba tolli ci matu bi ko mat wi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam na nit ñi dañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës. loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon njëkk tey wala aka neexoon ma bañoon a am. loolu moom la suñu borom wax ci alxuraan ni xaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya. aka neexoon ma deewoon njëkk lii mbaa sax ma bañoon a am. waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadiha min taxtiha alla tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax sunu borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saas la ko la ball dex gu ndaw di ko ëkku tàndarma boobu mooy den det boo ko gësamee dana la andil tàndarma di tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel. nit ñi xam sa mbir ak ñu ñàkk ko xam du la wàññi dara. bu ñu waxante bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama nesera woor tey ba du ma wax fexeel ba noppi rek nee leen du ma wax kenn tey. ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk. loolu wax xataa dama ko wax ak ñoo As-Suddi ak Ibnu Aslam. waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax. woor
ba tax doo wax dañ ko sib ci suñ sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Lahm Bethléem ci bisu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxe ci taarix wax gi Isa waxoon ca bersu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa uxta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuki imra'a saw'in ñu ne ko yow de sa baay du woon nit ku kàccoore sa ndey di du woon ab caaxaankat loolu la suñu wax ne fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi nga ko ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaa uxta Haaroon na dañ koo niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Maryama daan géngeeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaroona moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaroona lu tax nga defee am ñun déedéet Haaroona benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaroon mbaa magi Haaroon loolu Saïd ibn Jubayr moo ko wax am ñu ne déedéet Haaroona mi ngi ci jublu mooy mbokkum Muusa dañ koy niroole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi yi jóom na ci wax gi mu wax ni Maryama mii mbokkum Muusa la ak Haaroon ci askan ndax diggante Maryam ak Muusa ak Haaroona ay siècle ay at yu bare bare dox diggante bi am na ci hadis bu wér ne Maryam dafa amoon mbokkum askan mbokkumum bokkal mu tudd Haaroon loolu xadis bu indi na ko ndax imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonente bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétiens yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu Ali Imran lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko waay yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa uxta Haaroon te diggante Muusa ak Isa diggante bi kenn xamul nu toll ay ati at la nee na ma jaaxle del ci yonte bi wax ko yonte bi ne mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonente ak nit ñu baax ne leen jëkkoon seeni doom nga xam tëgg rek ni kee lañ ci jublu mbokk Muusa bi ay tondool Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu Haaroona woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ñoom ñëpp Haaroona la ñu tudd kon tur bi Haaroona moomu mën naa bokk ak Maryama benn baay bekk moom ndey ak baay waaye fekk dañ koy tuddee Haaroona mi nekkoon mbokkum Seydina Muusaa waaye seen diggante mu sori na lool kon hadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaroona siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal lii seen màndarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ñaatef Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya muy ko yar yonte yàlla Zakariya ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul mbuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba moom lañ reyee noonu moom Zakariya mi jur Yaxya am ñu ni Yuusuf ibn Najaar moom lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daataan leer lañ ko tuumaal ni da ko doon bëgg far def ci loolu yi waaye bi wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari
ñu di ko laaj nangu wuta tontu waaye mu joxañ leen doom ji ñu gën a merati ne jàpp ni dina di gën a saboté ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab lii tën ci bersu bi alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu